jërëjëf mbokk yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar mbokk yi ñu amaan mbégte tey ñu teew fii arène nationale fekk fi ki nga xam ne mooy Kaaw Gurde bu Daly Fort fekk fi aussi tamit ki nga xam ne mooy Momo Production tey ñu ñëw fi yaakaar naa ne beneen adversaire bi waroon naa ñëw lu ci man di am dañuy nuyu promoteur bi bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñu jëm ci lu concerné 15 août 15 août nag yaakaar naa ne journée la boo xamante bi ni mooy deuxième journée Momo Production mu boole ci ay ndaanaan yu bëri yoo xam ne ni war nañ fee laale di lundi fii ci arène nationale bu Pikine première journée mi ngi ko amaloon fële ca Issa Diom Ibamar Diop diggante Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour deuxième journée bi mooy nekk Kaaw Gurde ak Baye Mandiaye Amabou Malika ak Garo Gar ak yeneen combat yoo xamante bi macha allah neex na amateur yi Momo maa lay siyaar baax di la bëgg. Boroom damaa lay siyaar di la nuyu di nuyu sa caméraman yi di nuyu Kaaw Gurde di leen ñaanal jàmm di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama waa dëkk waa Njengom di leen ziar di nuyu suñu waa kër ñëpp di nuyu waa xelkam automobile yëpp. Leen di ziaraat bu baax. Lan moo waral teewaay bi tey fii CNG? Waa teewaay bi dafa amoon plateau bu ñu waroon a def démb mu jógal entre fañ ko waroon a defee am ay détails yu ñu fa doon def. Finalement ñu comme que promotion combat bi ni ci war a jubloo dëgg jubloo guñ ko ci woon ndax ay tuuti gàllankoor yu ñu amoon suñ côté wér-gu-yaram ñu ne xawoon a jàpp mais sant yàlla ñu ne pourquoi pas ñu commencé ko arène nationale kaawa ngi ni disponible na adversaire am nag ñu ngi koy woo maa ngi koy woo mais depuis lors décroché tout le téléphone am. Mais lu si mën di xew rek amul problème quoi mais li ëpp solo ëpp important mooy jour bi mu ñëw promoteur yi lim mën mooy génn xaalisam jox ko mbër ñi dem débloqué ay moyens jox ko mbër yi ñoom ñoo leen war a ñun ñoo ñu war a jàppale tey bu fekkente da leen woo pour ñu jël seen avance kenn du ci tardé tey benn instant bu leen woowee signature dañ ci nekk di ci sonn loolu amul sens te kaawa ni bi ma ko woowee 11 heures fekk na ko fii te fi la nekk ba 1 heure ñu soog a commencé te depuis lors maa ngi sonn di woote mais finalement mooy loolu mais nag amul problème man moo amul problème ku ñëw baax na ku ñëwul baax na lépp dina baax incha allah. Mais loolu tamit yan matukaay ngeen ci jël parce que dama ko dégg sa biir yi wax nga ne leen koo ci woo pour jox ko avance du tardé suuru signature bu jotee wala nga soxla ko pour def promotion combat bi doo ko gis da ngeen ci jël ay matukaay wala da ngeen di bàyyi mbir mi di continuer. Non dinañ ci jël ay matukaay ça veut dire que mooy combat bi am na par exemple jox na leen seen avance régularisé na ñoom seen combat combat yu ndaw yi régularisé duñ ko tey am na li nga xamante ni bu fekkee amoon nañ ko par la poche dinañ ñëw wala dinañ am fun ak ñoom mais jaru ko man dama jàpp ne même bu leen joxaloon dërëm sax ñoom ay jeune nañ comme ñun fu leen soxla ñoom dañu war a déplacé yu ñëw teew tey benn instant père Max a ngi ne kii li fa la depuis sa matin moo ngi fi toog di xaar ñeneen ak ñeneen yow yaa ngi fi depuis kañ nga fi nekk bàyyi sa ité yëpp waroon dem yeneen interview toog di xaar finalement dañuy jël benn mbër bi te loolu du yor mun na ñàkk mais de toute façon kuñ si tëgg ku nekk ba néew na du la tëggaat mais am na loo ñuy won tamit balaa ñu lay tëggaat ne am yenn condition yi lay tëggee. macha allah am na solo Kaaw maa lay nuyu di la ziar. Moolanta ñu ngi lay nuyu di la delloo ziar di wax 11 billahi mine seytaanu rajim bisimilah rahmaanu rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci rënt bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdoul Aziz Dabax di sant waa Daly Fort yëpp rawatina képp kuy bëggee Kaaw Gurde rek Kaaw Gurde moo ngi lay nuyu. Di nuyu sama père Tombe Sène waa école de l'île Daly Fort bi fàtte wuñ kenn rawatina suñu président père Modou ñu ngi koy siyaar baax Moolanta nuyu nañ la. Wàccaay bi fan nga toll parce que yaakaar naa ne la 15 août li ci des bareetu. Moolanta ma waxaat la ko yaakaar naa mosoon naa la ko wax nee naa la man du ma wàcc benn combat man saison laay entraîné. ok yàgg naa la ko wax te looloo nekk ci man bu ma jugee nii damay dem entraînement la 15 bu jàllee sax damay dem entraînement. man aw ma benn fan bu may toog. Pour xaar lu may waaj wala lu may ñàkk waaj. pare nañ bu laa muy nekkoon suba dañ koy bëree daan ko ñibbi. dañ koy bëree daan ko ñibbi par rapport ak adversaire bi ngay bëreel. est ce que xam nga Baye Mandiaye bu baax a baax kenn ku nekk xam na ko ne adversaire bu taxaw ci kanam da lay agressé du ma la jàpp la daan la. waxoon naa ko dama koy waxaat bu dëggalee boppam làmb ji du yàgg. kon du yàgg ne Baye Mandiaye du daw. parce que yow yàgg naa la wax samay combat ci loolu n' est ce pas. waaw loolu moo nekk ci man xale la. te moom tamit nee na xale la. kon tam làmb xale warul am calculé. nañ ñëw def jëflante. après mooy loolu. waaw. nee na bu arbitre yi tëjee barrières yi fépp fu mu ne la yemma fi wala jaaral nii foofu ngay jaar. waaw loolu yegg guñ ci le 15. lay xam kan la dajal. mais le 15 bi nag moom moo tëgg moo taxawal combat bi de. moo tante mii moo tëgg combat bi. topp ma si na combat bi taxaw na combat bi taxaw. tey jii boo leen bëree grâce à Modou Anta la. macha allah am na solo la 15. non moom yàgg na bëgg combat bi parce que yàgg na moo ci wax. waaw tey la ko sunu borom sotil muy la 15 incha allah di ñaan yàlla yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. may ñu ndam ci kaw Baye Mandiaye. man instant yii nii damay tiit xam nga lan moo tax
dama xam xarañte gi nek ci yow xam boy be technicien bi nek ci mom ak fidu mu yor gaynde bu taxawé ci kanam mu fil ko jall da am luma doon wax dama ne bo nekul ndanan da ngay jégué ndanan te dama jégué ka nga xamantene ñepp ko xam ci lamb muy tomber sen sa bop ci ndanan non dama ndanan dama jégué ndanan tomber sen moy ndanan be lepp lu nek ci man moko def ci man te inshallah la 15 dinañ xamni gurré bi bokut ak lenen gurré bi nako dal inshallah dinako dal ba par ñu tebal ko estade bi dakh non bay nañ dakh bi légui lay teb lay teb wa mais dama def live whatsapp yow ak mom mune ma xamna ñett ci yow de gon nga ko wa lu ñett yoy bu combat bi taxawé la la koy won bayma nya dama ko wax mom ñett yoy mu xam ci man ñett yoy mu xam ci man bu nga ko bëgge def ben bu mu ko ci bëgge def dama ko koy def nak mom moma koy téré li nga bëgg def mënu la ko téré bokkuñ sax essay sama adversaire ne ko won bayma nyaay mais lepp lo gis tamit yalla da koy def ci yoon dafa nek ci yoon bi te inshallah dinañ ko faxas yalla continuer sunu yoon est ce xam nga espoir yi gëna eus geedje way ci la bok parce que ko xam ci atou daouda fall xam fi nga jaar ak mom mom aussi tamit musul deg muñal di dem ba pat di naru wa lolo tam mo jël ko comme musul deg muñal musul daanu mom musul deg muñal motax mo jël ko musul deg muñal motax mo jël ko té inshallah la 15 dina dégg muñal ye ñaar ko dakk bëré loolu yegguñu ci mam kay néna ko dakk bëré ëpp doolé gëna nek xalé gëna mobiliser yalla nako yalla may ndam yalla nañ ci yalla yob ak jam bar bi sifflé dina gaaw ci bu dëggalé bopam té yow né nga mom day dëggal bopam du daw bu dawé kay bétam kon lamu ji du yag ci ri ngoné mamam ah yalla baana yalla baana yalla ñu yalla may fekk ak tal rek inshallah momo ci biir journée la 15 août yen combat nga ci taxawal pour l'instant ni wala yang ci liguey bi wa combat yepp matna parce que spécial day nek Ama Malik ak Garo Gar Amat Sathier 50 ak Karbala bu bigil Amat na Zal Bambay ak Talibé amna Fizal Lansane ak Krik Krik en Krik Krik waaw ok amna yenen combat yi nek yepp nak munuma ko lim mais amna yenen combat yu neex yi nga xamanteni Mbay Defense 2 amna fi ak Thio Karbala bu jambagal ci Gambaw amna yenen combat yu neex yu ci am Bouba Yembal mo ngi ci day ñëwaat machallah batay arène nationale Ibamar nga joggé ñëw arène nationale disposition yi est ce que du gëna metti ya nek fele neep comme mëso tëgg ci stade bi non man dara du metti ci man parce que limay def dama ko bëgg comme limay leen ko waxawan du xaliss moma duggal ci lamb buma bu nekkon xaliss moma duggal ci lamb xamna ni may def ba am ko parce que ñogi liggéey mécanique té ñogi business ñogi jënd auto ñogi jaay tay lamb 5 millions ngay jël duggal ko fa di xaar 3 mois 4 mois tay mën nga xey jënd ben auto bu 5 millions suba nga jaay ak am 500 000 kon bu nekké yono xaliss xamna ni may def am ko mais man ma bëgg lamb ma am amour bi am bëgg bëgg bi xaliss duggal mo ci men mu teug muy neex ni di la ñaanal amateur gis seen bop man ma gis sama bop lool mom duggal ci lamb té amna yaakaar inshallah rabbi lamb ji dina neex lool suru lamb ji man nañu xaar ñaari champion yu mag wala combat espoir nga présenter len ci sur bi waxé won tay amna ñu may waxal combat bu mag la nak wax deug yalla du combat jaahan bu fekke déggo non ci jour bop dinañ ñëw def présentation bi sori nañ ci ak ñom ci ben camp mo dess ay réglage yu ndaw té inshallah rabbi bu taxawé tamit dañ koy ubbé saison bi té muy kaw muy bama ndjay té tay ku ci am ndam paré nañ pour joxat la avance pour ñu jëm dewel inshallah rabbi combat yi mag yoy do ñuko jundal fan la ndëk gëdjé way jamm gën pikin non parce que dama doon dox ci combat mamale mi dul mëteur ba xawon sé sori commencé sé wax mo am ay yaqku yaqku am ci biir mo tax li nan lamb bo naré dar da ngay bay bu soti nga wax ko bo naré fit da ngay jëm très bien légui nak ñoy tok ñoy xaar bu ñu déggo rek inshallah jour bi le 15 soretu dina len présenter fofu non inshallah rabbi rendez-vous loy jox amateur ak lo len di wax wa mais nañ ñew rek te xamanteni dañ ñum da len yombalal lepp bey 5000 2000 3000 toñu kenn waaw supporter yi 2000 fu way tok 2000 amateur yi 3000 francs la loge officielle bi 5000 francs la kon yaakaana lool yeno na mana ci kaw gornay baye ndjay inshallah jaajeuf modou jaajeuf loy tago ak ñoy wo wa modou di sandat yalla bu baax di julli wat ci yonenté bi di sandal sunu ñaari waju di sandal sunu serigne serigne abib si bu ma abdou aziz daba di wo wat wa dalifor bu baakha baax wa dalifor foray bi rawatina yarax daru salam seras ñi nga xamantene carrément ñoy wa balbader wa cité poste cité assurance wa maris ñepp ñong leen wo diko tek nak ci loxo amet
ak yahya xam nga ñu jallal nañ ko wa maris yeb di wo wa parcel sama papa jak ñong lay wo bu baax nga ñew japp ci combat bi wa golf tam ñong leen di wo xam nga ñong yi wo ñi nga xamantene wa rof tangor nek geedja way ñong leen di wo bu baax di wo wa keur massar faté wuñ leen ben yoon di wo ñi nga xamantene ñoy wa grand yof sama soppe yu fa nek wa sandaga ma ngi leen di wo bu baax wa koloban tam ñong leen di wo wa gesu xam xamu lamb ma ngi leen di wo bu baax wa akhlu lambo ñong leen di wo ñu ñew japp ci rawati na ñi nga xamantene ñoy mafia lalaka bi ñong leen di wo ñu ñew japp ci combat bu baax wa kalamanas faté wuñ leen wa x max tamit ñong leen di wo bu baax baax sala sala yi faté wuñ leen mafia njaga bi ñong leen di wo bu baax baax ñu ñew japp ci ñi nga xamantene ñoy wa mbartal mi tam faté wuñ leen sama ben gaan sama doom nday ñu gën ko xam ci roo abou bakari téléphone bu bes tak la yëkëti jox ma dama lepp wacc ci combat bi amma kon ko mom tam amuñu fayam ñi nga xamantene carrément ño nek ci diaspora bi tam faté wuñ leen wa France ñoo ngi leen di wo bu baax wa Espagne ñoo ngi leen di wo wa États-Unis ñoo ngi leen di wo ñom Assou ñoo ngi leen di wo ñom Djifay Koso ñom Da ñep ñoo ngi leen di wo ñoo ngi wo wa ñom Ousmane Kempes diaspora bi ñep wa Mauritanie wa Arabie Saoudite ñom Matar Gueye ñom xama ñi nga xamantene carrément ñoy bëggé kaw gu ré wa mbour faté wuñ leen wa nguma ngeewul xamba wa Touba ñong leen di wo bu baax baax wa Kaolack ñong leen di wo mo danda baye sama sante sama wo ngeen leen di dag yow da nga mëna woté boy mën nga woté lamb dañ ci wara li ba jam la 15 la 15 gaay dañ ci wara japp parce que jeune moko teug te ay jeune ño ci wara bëre kon tamit amul leen lu ñu mën lu ñu woté ñu ci wara japp ñew japp ci Serigne Ndour ñong koy wo momit mu ñew japp ci combat bu baax Loso sama doom nday sama grand Moussa Ndoy ñong koy wo baax di wo wa yarax ñep 100% yarax bi Serigne Sen ma ngi lay wo baax nga ñew japp ci ah Daru Salam ñep ñong leen wo ñom saba ñong koy ñaanal yalla may ko ndam ki nga mantene moy Tiatu Walo yalla may ko ndam mom tam ci combat am bi mu jëm ak mbeur yi nek dalifo rep ku ci amugul combat yalla may la combat nga am ndam wa gesu xam xamu lamb tam faté wuñ leen waxul lamb mafia ñi nga mantene ñoy wa lalaké wa gurdé la won di leen jox rendez-vous ba benen yoon inshallah jërëjëf.